Ousmane de su ma juumul moom moo ñu waxoon ne lépp la xam ci état bi dara ump ko ci ñoom Macky Sall sax li leen jombal léegi mooy fu mu koy yëgee li muy yëg avant muy toog léegi nag li ngay jàppaat ne moom mooy seule personne boo xam ne yorul benn appareil d'état di yëg lépp yor appareil état yëpp yëgatul dara Ousmane rek a capable loolu avant muy toog ci nguur gi lépp la yëg nee na toog ci nguur gi lu bari mu ne yëgatu ko loo wax mu ne yëgatu ko marchand ambulant yi dañ leen dëgër piir yëgu ko xamul Cheikh Omar Diagne yëgul lii xewoon yëpp te Ousmane campagne ci wax ci ay ati at démb mu toogaat ne xamul woon ne yëg nii la mel Ousmane il faut nag ñi nekk ak moom ñu dimbali ko bu fekkee dafa jàpp ne moo gën a muus FMI gën a muus Banque mondiale gën a muus UEMOA. très bien ba li doon xew nii yëpp mu démb moom rek moo capable xam ko du ñu ko wax. alors non mënul nax nit ñi nag te fi may daaneel ay sax may ma ko législative yi ñu jëm sénégalais yi laay wax. rapidement il faut que ñu muus xam ne mënuñu continuer ci même pratique yi saa yu ay échéance ñëwee wala joute électorale Ousmane Sonko jénn di accuser ay nit pour ñooñu diaboliser leen pour sénégalais yi bañ a kippi seen i gët àndaat ak moom dañu ne nañu wax ci ceeb beeg duuliñ bi inondation bi courant bi mu ngi ñuy bëgg a rey ndox mi fan yi ñu ngi ñuy annoncé waat ay coupure na régler loolu coupure gëjoon nañ ko xam te courant baa ngi commencé waat di kuy xame na jénn wax ñu si yooyu ak dégâts yi nga xam ne en 8 mois ay nitam def nañ ko ci gouvernance du Sénégal na wax ci yooyu moo gën. d'accord alors Omar lan lañ mën a jàpp également parce que